député maire bu Tivaouane di wuyoo ci turu Diop Sy fan yi yëpp nag ñu doon jot ay rumeur di wax ni dafa denc kii di Soxna Aïda Diallo moom mii di Diop Sy nag génn na ab communiqué weddi loolu yi ba mu set nee na loolu yi dara amu ci nee na fan yëpp dafa gis ñu koy def ci réseaux sociaux yi lu ci mel ni Facebook te nee na loolu yi ñu koy def dañoo bëgg tilimal wala sax yàq dund kii nga xam ne moo di Soxna Aïda Diallo denkoon fii soxna Cheikh Béthio Thioune mbokk yi ñu jàll ci leneen wax ci accident bi nga xam ne am na fee ca autoroute à péage bu Colobane benn mboto Jakarta moo saaraan ci biir canal yi comme ni ngeen ko gisee noonu rek moom nag mi ngi yaboon ay bagage yu mécanicien lu ci mel ni ay moteur ak yenn pièces détachées yi moom nag jëlee na ci ay gaañu yu méttee métti sàpp daal dina koy jël ba rawale ko ca hôpital. mbokk yi ñu desandi ba léegi ci xibaar accident bu méttee métti bi nga xam ne amoon na fee ca diwaanu Kaffrine ci fan yi ñu génn ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom moom ñaari bii ci amaloon accident bi procureur nag jël na dogalam ne da leen di tëj ñaari atu kaso ak amende maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan kenn ku nekk di la jox ndàmpaay bu toll ci 106 000 francs CFA mbokk yi fi leen yem ak yéen ci xibaar leen wax ngeen woy di abonné jërë ngeen jëf.